barakaatu nuyoo bi gannaaw bi ma ko ñëwee ñëpp ngi ñennal ñenn ci biir ñëpp ñi ci biir ñenn ñi maa ngi ci jiital professeur yi jàng ci université noonu nguur te amul xam-xam nguur ga du dem ndax kenn mënta jiite nit ñi ci la dunul xam-xam bu tànnoon alal te amul xam-xam du jariñoo alal ja waaye bi mu tànnee xam-xam ba jox ko nguur ga jox ko alal kon may yàlla may yépp bu ñu la laajee bi ci gën a foor gën cee tedd gën cee màgg neen mooy al ilmu moom la alquran wax ne wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran katiir ñaareel bi xam-xam rek moo mën a ràññale diggante nit ak mala nit ñi boo gisee ñi gën a foor mala yi gën a foor malaaka yi gën a foor jinne yi dara taxul lu dul xam-xam bi nit am ak xereñ moo tax mu mën a fekk gëléem ni mu amee dooleeg ni mu rëy xale bu am 15 ans fexe ba laab ko takk ko ne ñoom kos ci kawam jël ay bagaasam teg ko ca jël yaram di ko dóor waaye ni ko gëléem gi ëppee jëmm bu ko gëléem gi ëppee yoon xam-xam gëléem gee koy jariñoo mais moom du jariñoo gëléem gi waaye gëléem gi da koo ëpp kartan ëpp ko jëmm ëpp ko doole tout tànk bi ëpp ko xam-xam ak xereñ moo tax mu mën koo jariñoo moo tax nit koo gis bu amul xam-xam mook mala yi ñoo yem nit koo gis bu amee xam-xam génn na ci cadre mala dem ci cadre insaniya moo tax kon may yàlla yi xam-xama ci ëpp doole xam-xam mooy liy ràññale diggante mala tabaarakallaahu ak malaaka ak doomu aadama ñetteel bi xam-xam melow yàlla la yàlla xam-xam meloom la xam ngeen ne asamaan si tiim ñu suuf si ñu toog kenn ku nekk xool boppam xool moromam wallahi ku amul xam-xam mënoo créer loola moo tax foo dem yàlla day wax ne wallahu bi kulli shay'in alim lu nekk rek xam-xam ak yàlla yegg na ci yàlla boroom xam-xam la moo tax mu ne yow Ibrahim man yàlla ba ma nekkee di boroom xam-xam man yàlla damaa sopp boroom xam-xam inna allaha awha ila ibrahim fa qaala ya ibrahim inni alimun uhibbu kulla alimin mu ne ko yow Ibrahim man yàlla damaa bëri xam-xam li ma bëri xam-xam a tax damaa bëgg képp ku am xam-xam moo tax ku am xam-xam rek yàlla bëgg na la xam-xam muy alim tur la ci turu yàlla yi yàlla bañ na ko sax ci turam yi bokk na ci boroom xam-xam kon nga xam ne xam-xam du caaxaan waaye xam-xam mooy koom-koomu doomu baadolo bu la yàlla nattoo nga nekk doomu baadolo sa koom-koom bi nga mën a téye man koo jëfandikoo man cee jariñu man cee jariñe na nekk xam-xam da nga génnee say waajur ak say mbokk ci kàmb ak jafe-jafe yóbbu leen ci montagne boo xam ne ku séen da gis leen moo tax boo nekkee doomu baadolo jàngal ba dee boo jàngee ba dee sa xam-xam boobu mën naa jëlee say waajur say mbokk ci kàmb ak jafe-jafe yóbbu leen ci montagne boo xam ne ku leen gis rek ku xool rek gis leen ci moo tax yéen doomu baadolo yi wala ñun doomu baadolo yi nañ gën a góorgóorlu ci xam-xam mooy suñ koom-koom suñ ko pertee rek perte nañ suñ ko amee rek liñ doon ut am nañ ko moo tax kon lu ngeen man ci jàng rek def leen ko xam-xama fekkoon yonentu yàlla daawuda di doomu baadolo boo xam ne sàmm rek la xam amutoon menn métier lu dul sàmm waaye bi ko yàlla joxee xam-xam ci la mujj nekk buur nekk ab yonentu tabaarakallaahu génération bi yépp topp ci gannaawam xam-xamam ba mooy lan wa allamnaahu sanaatal labuusin sanaatal labuus googu moo ko mayee tey ba génération bi yépp mujj topp ko Suleymaan mi doomam doomu baadolo la néeg bi mu juddoo ay sàmm rek lañ xam ak bay mu dem jàng
mbooleem langue bu ñuy langue ci kaw suuf dégg na ko boo ko langee français mu tontu la boo waxee ak moom ci anglais mu tontu la boo waxee ak moom ci espagnol mu tontu la demoon na ba mën a communiquer sax ak jinne yi mën a communiquer ak malaaka yi mën a communiquer ak picc yi xam-xam booba moo ko jël teete ko ba teg ko ci gàngu naayu nguur mu def ca ñeen fukki at ak ñeen fukki at ak ñaar yu manqué ñaari weer la nguuram gi diire te loolu lépp lu ko ko may xam-xam moom la alquran ne wa allamnaahu mantiqa tayri moo tax boo nekkee fii di jàng bul xeeb benn langue bul yem ci français boo demee France gi rek boo ko xasee jéggi boo làkkatee français kenn du la tontu fexeel nga jàng espagnol nga dégg ko fexeel nga dégg anglais boo demee Arabie Saoudite tey nga demoon ci aj wala nga dem ci yeneen réew yi gën a bari da ngay yëg ne njàngam maanaam langue anglais moo gën a tasaaroo tabaarakallaahu langue français moom nag moo mënoon na communication ak ñëpp communication ba moo ko may tey adduna bi yëpp topp ko mu ilif adduna bi bi mu sosoo ba léegi ñeenti buura ko mos a ilif penku ba sow kii mooy Suleymaan lu ko ko may xam-xam kii mooy Zul Qarnayni mi ngeen jàng al askandar mi alquran ne wa yasalunaka an Zil Qarnayni qul sa atlu alaykum minhu zikran xam-xam boobu may na ko tamit mu ilif àdduna bi yëpp diiram ñeen fukki at ak ñaar yu manqué ñaari weer nguuram nga ak nguur ak Suleymaan nga ñoo bokk lu ñu yem boo leen boolee ñoom ñaar ñëpp seen nguur ya mooy junney weer moom lay alquran di juñu ne inna ansalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayru min alfu shahri jooju boo ko boolee mooy nguur ak Suleymaan nga ak nguur ak maanaam Sul Qarnayni ga te ñoom ñaar ñëpp seen nguur ya lu leen ko jox xam-xam nga jël tamit xam-xam moo génnee Yuusufa ci ak njaam ku ñu xëy sànni la ci teen ñi jàpp la ne jaam nga dem jaay la soxna su premier ministre bi ñi mujj tuumaal la ci ak njaalo tëj la ci kaso parce que fukki at ak ñaar ñii ne fukki at ak ñeent nga def ko ci kaso waaye xam-xam du nëbbu te kenn mënu koo suul xam-xam ba jël ko teete ko ba mu nekk buuru Misra lépp luy koom-koomu réew mi yàlla teg ko ci loxoom ci ij'alni ala xazaa'inil ard inni xafizun alim ci koo xam ne yaa ngi déparé ci nekk jaam ñi jiiñ la njaaloo nga dem kaso am ci fukki at ak ñeent waaye xam-xam mënul nëbbu xam-xam yépp la xamoon ba xam-xamu gént sax dafa koo xamoon xam-xamu gént tey moo ko jox nguuru Misra buuru bee tëdd ba guddi rek mu gént juróom-ñaari nag yu suur di lekk juróom-ñaari nag yu làpp loolu gént la te gént xam-xam la xamul li muy firi mu wax ko ki yore woon naanu buur bi di ko xellil sàngara muy naan ñu tëjoon ko kaso ci tooñaange mu ne bu ngeen ma yebalee ca kaso ga am na fa koo xam ne nii sa gént gi yow buur mën na koo firi mu dem fekk fa yonentu yàlla Yuusufa wax ko mu tekkil ko foofu la jaaree ñi génne ko libéré ko ba mu génnee looloo ko jël teete ko ba jël ko mu nekk maanaam buuru Misra ci lépp mi ngi ko jëlee ci wali nuallimuhu min taawilil ahadith yi muy taawilul ahadith muy firi gént ci la ko yàlla joxee tey nguuru Misra mu mujj yore koom-koom yëpp nekk ci loxom te kooku doomu baadolo la woon ñi bàyyee ko tabaarakallaahu Kanaan nekkoon ay sàmm di doomi yonentu yàlla Yaquba di sëtab yonentu yàlla Ishaqa di sëtaatab yonentu yàlla Ibrahim xam-xam jël ko jëlee ko ca àll ba teg ko ci gàngu naayu Misra mu ilif yëpp wax mbokkam yi ne ñëw leen yéen ñëpp ma yore leen xam-xam rek a ko man xam-xam moo may suñ maam Aadama malaaka yee ko mag ci zahir waaye ba leen yàlla laajee luñ xam laaj leen portable xamuñ ko xamuñ tur wa xamuñ ñu koy utiliser mu laaj leen caméra xamuñu ko mu laaj leen ordinateur xamuñu ko mu laaj leen oto avion mbooleem jumtukaay bu ñuy jëfandikoo rek yàlla teg na ko ci kanam malaaka yi ne am bi oni bi asmaai haulaay in kuntum sadiqin
malaaka yi ne ko qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. yàlla jël xam-xam yéen ñi réeree yëpp sol ko yonentu yàlla aadama mu nekk seen professeur mu ne ko yaa aadamu ambihum bi asmaihim. keroog ba leen aadama xamalee jumtukaay yeeg nañ koy utiliser yàlla ne nag boroom xam-xam mosta dañ ñi koy màggal malaaka yi li ngeen di màgg li ngeen may mën a jaamu ba du ngeen ma mooy laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. ñëw leen ngeen màggal seen professeur bi muy usbidoo li aadama. loolu lu ko may xam-xam. malaaka yépp root su jootal aadama yàlla wane ne mbir mi nekkut ki fi mag mais mbir maa ngi nekk ki fi man. aadama leen man su jootal leen ko. foofa la màggal professeur commencé. bu njëkk bi foo gisee sa professeur da ngay daw nga gis sa maître bi doo ñëwee boo ko gisee ci koñ bi daw. waaye bi àdduna demee yàqu ba élève bi wala étudiant bi bokk ak professeur am benn gel su boobaa kon nag su boobaa lépp a yàqu bu àdduna yeggee foofu lépp yàqu. moo tax nag kon loolu jar a baxi xel la waaye professeur bu melee nam war a mel bu ko étudiant bi gisee rek màggal ko bu ko gisee rek fonk ko bu ko gisee rek xormaal ko fokk mu sujjootal ko ni aadama sujjootalee malaaka yi ni malaaka yi sujjootalee aadama ci usjudoo li aadama fa sajadoo illa iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirin. xam-xam tabaarakallaahu moo yëkkati Suleymaan waaye xam-xam moo yëkkati yonentu yàlla Muusa. sàmm la maamam yi nekk ay sàmm ñi nekk ay doomu baadoola comme ñun yàlla jox ko xam-xam tax mu xëy tabaarakallaahu jëlee firawna ci gàngunaay gam nekkoon ca misra nekkoon ab dictateur ba naq ko ci géej gi ci benn bëccëg moom ak Haaruna mbokkam ma. xam-xam a ko may ci rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haaruna aqi. laaj yooye ba yàlla ne xaddu uutiita su'laka yaa Muusa. ba mu ko joxee loola mu ànd ak mbokkam ma ci la ñu jëlee firaaw nag doole ju réy ji mu amoon nga xam ne am na ci pouvoir rek nguur ñeenti téeméeri at mosta feebar maanaam ñeenti téeméeri at mosul siburu ñeenti téeméeri at muy ñeenti seekal dara mosu koo dal mu jël nit ñi di leen sonal waaye ñaar ñi ba leen yàlla joxee xam-xam ne yónni naa leen ca moom xam-xam baa tax tey ñu naq ko ci géej gi ci benn bëccëg paleem ba lim fi amoon lépp yàlla doon la ko yonentu yàlla Muusa. waaye xam-xam a tax sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moom nag xam-xamam bi dafa jéggi xam-xam fi xam-xam yem foofa la dooree ndax xam-xam li ko daan maye mooy jàng mais moom yàlla da koo jéggil baara sab jàng yeggale ko ci xam ndax kuy jàng xam a tax mu ne ko yow doo jaar ci jàng mais dama lay yeggale directement ci xam moo tax mënta liir boo bindee du ko mën a liir moom ci boppam mënta bind turam sax mënu koo bind moom sayyiduna Muhammad ummi yu la waaye nag tabaarakallaahu yàlla jox na ko xam-xamu way njëkk ak xam-xamu way mujj utiitu ilmal awwalin wal axirin mu ne mbooleem xam-xam yi way njëkk yaag way mujj yëpp yàlla jël na ko teg ko ci sama loxo man sayyiduna Muhammad. xam-xam moom boobu ci la tàggatee arab yi ba muy ñëw arab yi ñoo gën a rabi rab yi mu leen di tàggat ci xam-xamam ci lewetam ci mbaaxam ba ñoom ñépp mujj mokk ci kanam ci xam-xamam la tàggatee àdduna bi yépp moom déggoon na làng yépp yonent bi déggoon na olof dégg na séeréer dégg na manjaago déggam sax passé war na même bu amoon ambassadeur bu ko yónnee tey bu wàccee ca suusa rek dafay dégg làngu waa réew ma mais yonent bi du yónni ku ñuy làppatoo mu des nag bu mission ba jeexee ba mu jéggi frontière ndax xam-xam ba day des ñi ne akay maam xalifa ne day des ndax yàlla du maye di nangu moo tax yonentoom maanaam ndawam yi mu yónni woon
ñi nekk ay ambassadeur ci réewi àdduna bi yépp kii nekk Qaysar muy Italie kii mu yóbbu ko Kisra muy Bagdad muy Iran ñii mu yónni leen tey ñi nekk Misra muy Égypte bu ñu yàccee ca suusa rek la waa réew ma di lang muy lang réew ma yépp dañ koy dégg loolu foofu maanaam xam-xamu Seyduna Muhammad passé woon na ko sallallahu alayhi wa sallam lépp yàlla wanoon na ko ak lépp na muy demee ba ni nga jël seen logement ci aljana ñi jël seen logement ci safara lépp benn image la woon bu taxawoon ci kanamam mu maanaam mu nekkoon ku ngoy ci nos koo xam-xam mu nekkoon jëmm ju dajeeg jëmmi xam-xam ci la yilifee àdduna bi yépp ñépp nekk ci ronam moo tax kon xam-xam mooy lépp gis nga sax yéwé nag àdduna bi yonent bi ne ci loxol ñaar la ne ñi yàlla jox ndomba tànk ñi yore pouvoir bi ak ñi yàlla jox xam-xam yonent bi nee ne bu àdduna bi yàqoo ci jamono ju mën a doon bu ëllëgee ñaar ñi rek laa koy laaj mooy borom pouvoir yi ak borom xam-xam yi ñoom ñaar suñu baaxee lépp baax ñoom ñaar suñu bonee lépp bon moo tax mu daan wax ne sinfaani min ummati ida saluhu saluha annaasu wa ida fasadu fasada annaasu alfuqahaau wal umara yonent bi ne ñaar ñii rek ñoo yore àdduna boroom xam-xam yi tabaarakallaahu ak boroom pouvoir yi ñaar ñii lu yàqu ci àdduna bi ñoo ko yàq ñaar ñii lu jag ci àdduna bi ñoo ko jagal moo tax ñoom ñaar jar nañoo baxi xel ci pouvoir yu rëy leen yàlla jox waruñ koo foyee buñ ko foyee rek àdduna bi tukki buñ ko foyee rek baadolo yi sonn buñ ko foyee rek nit ñi torox muy boroom xam-xam yi dëggu maandu ragal yàlla jub ba bu leen kenn mën a njar fu ñu gisee dëgg ne dëgg ngi nii ñi yàlla jox pouvoir ñi am yërmande ci doomu aadama yi xam ne yàlla bindut nit ñi pour ñu toroxal leen mais dafa bind nit ñi pour ñu teral leen ci wala xadd karram naa bani aadama kon àdduna bi jagam yépp mi ngi ci ñaar yi moo tax kon xam-xam dara melut ni moom ayaat yi tegtale nga yeneen xam-xam dafa bëri bokk na ci yàlla wax na ne sama yàlla gi man maa ko njëkk a seede na yàlla la bu ko ñëpp weddee sama yoon nekku ci man seede naa ko ñaareel bi sama malaaka yépp boroomi xam-xam lañ seede nañ ko mais mu ne ñetteel bi boroom xam-xam yi seede nañ ne man yàlla la mais tudd ñeneen ñi de boroom xam-xam yi la tudd xoolal ran bi yàlla wàccee boroom xam-xam boppam la njëkkee muy première mu jël malaaka yi jox leen numéro 2 jël boroom xam-xam jox leen numéro 3 ci shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist ñaareelu laay ji yàllaa ngi wax ne man yàlla maay yëkkati darajaay ñi gëm ci ñu gëmut yëkkati waat darajaay ñi xam ci kaw ñi gëm kon ñi gëm yàlla toujours ñooy gën a kawe daraja yawmal qiyaam ñi gëmut mais ñi gëm rek yem si te amuñ xam-xam bu yawmal qiyaamee ñi am xam-xam ñoo leen ñu sut daraja ibnu abbas ne daraja ju nekk ak maanaam juróomi téeméer daraja la leen rawee te daraja bi ngi nekk ak asamaan mi ngi nekk maanaam mi ngi tolloog asamaan 500 daraja ju ci nekk tolloog asamaan xam nga fii ak suuf ñaata la doxab juróomi téeméeri at la boo doon dox jëm asamaan bala ngaa yegg juróomi téeméeri at la moom la alquran ne yarfau llahu alladina amanu minkum walladina